buur ne wa in kaana doonte nekk na asxaabul aykati waa teen ba te mooy nitu yonent yàlla Suaybu nitu yonent yàlla Suaybu mooy ñi yàlla nattoo woon ñoom liñ nattoo waa Sénégal bari na fi lool mooy ñi nga xam ne iza ktaalu ala nnaasi yastawfuun wa iza kaaluuhum aw wazanuuhum yuxsiruun alaa yazunnu ulaa'ika annahum mabuusuuna li yawmin azimin ñoo xam ne bu ñuy jaay buñ nattee mu jëm si ñoom dañ koy matal buñ nattee mu jëm si yow ñu mànkil ko ñooñu moom yàlla loolu la leen nattoo woon ñoom nitu yonent yàlla Suayb mu ne ñoom de la zaalimiina bokk nañ si ñuy tooñ fantaxamnaa mbugal naa minhum si ñoom wa innahuma naka ñoom mooy asxaabul aykati di nitu yonent yàlla Lóot yi dégg nga ak nitu yonent yàlla Suaybu yi ñoom la bi imaamin ñu ngi si yoon mubiinin bu leer mooy bu ngeen jëmee saam yéen waa Makka da ngeen ko gis wala qad kazaba weddi woon na asxaabul hijri waa hijri te mooy waa saam dégg nga asxaabul hijri kay mooy waa samud giir samud ñoom la ñuy tuddee asxaabul hijri ñoom weddi woon nañ al mursaliina ña ñu yónni woon wa aataynaahum joxoon nañ leen ayatina suñu kéemtaan yi te bokkoon na sa la leen yàlla joxoon mooy gëlëm ga ndax yàlla yonent yàlla saalex la yónni woon ci asxaabul hijri léegi nag bi yonent yàlla saalex ñëwee ne leen yàlla moo ma yónni jox na ma nag kéemtaan te mooy gëlëm gi nag suñu xëyee di ci ratt waa dëkk bi yëpp danañ naan ci meew waaye bis bi nga xam ne moom la gëlëm gi naan lépp luy ndox ci dëkk bi gëlëm gi dana ko naan su ëllëgee nag ñoom waa dëkk ba ñooy root waaye bu tayee moom gëlëm gi rek moo ay yàlla nag ne leen lii de gëlëmu yàlla la bàyyi leen ko bu leen ko rey waaye ñi fexe ba rey ko benn waaye bu dëgër bopp dëgër fit ñu koy tuddee Saalif ibnu Qudaar mooy ki nga xam ne moom la gaa yi xiirtal ba mu rey ko moom la yàlla di wax idim baasa ashqaaha ba ka gën a texe di si ñoom jógee dem rey gërëm ga ba mu ko reyee nag yonent yàlla Saalex ñëw gaa yi ne ko waaw sa gërëm gi de rey nañ ko te yaa waxoon ne buñ ko reyee mbugal mi ñëw mun leen waaw ba ngeen koy rey ñaata yoon la yooxu ñu ne ko ñetti yoon mun leen ñetti fan moo leen fi desee waaw tamatta'u fi daarikum salaasata ayaamin ñetti fan daal moom rek lañ leen may bu ñetti fan yi ñëwee nag yàlla da leen di mbugal loolu yàlla di nettali fii mu ne weddi woon nañ dégg nga weddi woon na wala qad kasaw weddi woon na asxaabul hijri al mursalina wa aataynahum joxoon nañ leen ayatina suñu kéemtaan te bokkoon na si gërëm ga fa kaanu nekkoon nañ mu'ridina di dëddu xan haak sa kéemtaan wa kaanu nekkoon nañ yàlla mayoon na leen ñu am doole ba nga xam ne yarxituuna dañ daan yett minal jibaali si montagne yi di si def buyuutan ay néeg yoo xam ne aminina yu wóor lañ waaye fa aqasathum jàpp na leen ak sayxatu xaacuma musbihiina jamono ba ñuy xëy fa ma aghnaa jëriñut xanhum si ñoom sa mbugal maa kaanu la ñu nekkoon yaksibuuna di ko fàggu wa maa xalaqnaa binduñu as-samaawaati asamaan yi wala arda ak suuf wa maa baynahuma ak li nekk si diggante asamaan ak suuf illa bil xaq lu du dëgg wa inna saa'ata naka bis penc la aatiyatun aji ñëw la fasfaxi na nga jéggale ak safa jéggal aljamila gu rafet na ngay jéggale tey jéllale jéggale gu rafet inna rabbaka naka sa borom huwa moom alxalaaqu mooy bindaakoon bi alalimu mooy aji xam yàlla ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox naa la alquran jox la fatihatul kitab ndax mufassiruuna yu bëri d'accord nañ ne sab'al masaani mooy alquran léegi nag yàlla ne ko wala qad aataynaa ko jox naa la sab'an juróom-ñaar minal masaani su duñuy ñaar-ñaaral te mooy fatihatul kitab mu ne ko joxaale naa la wal quran al azim jox naa la alquran ju màgg jiitam dégg nga loolu mooy atful am alal xaas dañuy jël am ji atif ko ci xaas ji ndax alquran al azim mu ne laa tamuddanna bul tàllal ay naaka sa bët illaa ma mataanaa jëm si li ñuy xéwalal bii si moom azwaajan ay xeet yàlla nee na yow mi ma jël alquran jox la ko jox la fatihatul kitab bul jël say bët mukk
tàllal ko mu jëm ci leneen lu ma xéewalal keneen maa ngi koy dégg ci benn borom xam-xam ci waa Touba la yàlla naa sëñ Xaadim la tudd mu koy wax mu ne moom milliardaire la mu ne ñi fi yor ay milliards yëpp moo leen ëppale milliards ndax yàlla alquran la ko jox wax na dëgg loolu li koy saxal bokk na ci lii li yàlla wax yonent bi ne ko wa laqad aataynaaka sab'an min almasaani wal qur'an al azim ne ko wala tamuddanna aynayka illa ma mataana bihi kon nag bu la yàlla joxee alquranul karim yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon nañu ko mu ne ku yàlla jox alquranul karim nga gis ku yàlla jox leneen nga di ko ñee yaa ngi tuutal lu rëy di rëyal lu tuuti waaw yaa ngi tuutal lu rëy di rëyal lu tuuti kon nag alquranul karim bu la ko yàlla joxee waroo ñàkk fulla wallahi ñooñ alquran war nañu yeewu ndax tey ñooñ alquran ñu bari dañuy suufeel alquran nuñ koy suufeelee ku am alal ku ne da nga fexe dem di sukk ci kanamam di raam ngir am sa la mu yor te yow la la yàlla jox moo gën lépp lu yàlla joxe kon bul nangoo ñàkk fulla continuer rek yàlla mi la bind di la xéwalal jox la alquranul karim foo mën a nekk yàlla dana la jox xéwal te kenn du si man dara kon nag bu la yàlla joxee lii na nga ko xéwaloo wa laqad aataynaaka sab'an min almasaani wal quran al azim kon bu la yàlla joxee alquran laa tamuddanna bul tàllal aynayka te ñaari bët ilaa ma mataana jëm si li ñuy xéwalee bii sa loola azwaajan ay xeet minhum si ñoom wala tahzan bul jàq alayhim si ñoom waxfid na nga suufeel nag janaaxaka say waggalil muminin gis nga suufeel toroxlu ay jullit rek nga ko war a defal même bu ñu amul dara même bu ñu amul dara waaleykum salaam wa rahmatullah bismillah mu ne waxul waxal ne inni naka man ana man annadiru may aji waare almubinu bay aji leer kama anzalna comme ni ñuy wàccee xalal muxtasimina si ñi nga xam ne ñooy ña xaaj diina ja te mooy yahudi ak nasaraan yi allazina mooy ñi nga xam ne jaalu def nañ alquran diina mu nekk ay xaaj mu ne fa wa rabbika maa ngi waat ci sa borom ne la nasalannahum danañ leen laaj ajmaina ñoom ñëpp ci xaaj yi ñu xaaj alquran jël la leen sa neex la sa def ñi sànni ko xam maakaanu la ñu nekkoon yaxmaluna di ko def fas da bi ma tu umar yonent yàlla muhammad ñi ngi suratu hijri ci jeexantal bi buur ne yonent yàlla muhammad bi ko yàlla yónni woote na ñetti at yoo xam ne loolu la ñu tuddee daawatu sirriya woote boo xam ne da koy nëbbu mooy bi ko yàlla waxee ne ko wa ansir asiratakal aqrabin na nga waar yaa ngi aaya 94 na nga waar sa famille ñi la gën a jege mu commencé nag xaritam bu mu gis rek wax ak yow di yàllaa ma yónni ndànk la koy wax mu def ko diiru ñetti at ñenn topp ko ñenn toppuñ ko biñ demee ba ñetti at yi man nag fi la ko yàlla wax lii ne ko fas daa tasaareel bi ma tu'mar liñ la digal wa a'rid na nga dëddu nag xanil mushrikin bokkaalekat yi inna naka man yàlla kafay naaka fegal naa la al mustahsiina ñi lay yëjj mooy ñi nga xam ne fuñ toll dañ lay saboote di la ñaawal lépp loo def tey ñu fexe bu ngoonee ñu yàq ko ñooñu danaa la ko fegal allazina ñooy ñi nga xam ne yaj'aluuna dañuy def ma allahi ànd ak yàlla ilahan yàlla axara geneen fa sawfa yaalamuuna xeltu nañu xam wala xad naalamu xam nañ annaka naka yow yadiqu dana xat sadruka sa dënn bi ma yaquluuna li ñuy wax mu ne boo nekkee ci yoon wu jub nekk ci lu baax lu nekk nit ñi mën nañ la ko wax mën nañ la ayibal fu ne mën nañ la askanal fu ne ba mu naqadi sa xol waaye yàlla nee na loolu bu mu la naqadi moom lay wax yonent bi ne ko xam naa ne sa xol dana naqadi ci li nga xam ne moom lañ lay wax waaye bu loolu amee lu la war a dal fa sabbih na nga sabbal bi hamdi rabbika di sant sa borom wa kun na nga nekk mina sajidina bokk si ñuy sujjoot waabud na nga jaamu rabbaka sa borom xataa yatika ba dikkee la al yaqinu dee ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سورة النحل saaru yambu
Makka la wàcc ñenn ñi ne Medina la wàcc waaw Makka la wàcc kay suratu Naxli Makka la wàcc boo déggee nag ñu ne saar wi Makka la wàcc saar wi Madina la wàcc loolu mooy lan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla yónni na ko Makkatal Mukarrama mu toog fukki at ak ñett di ko woote nekk Makkatal Mukarrama jamono bi mu nekkee Makka te gàddaayagul bépp saar bu wàccoon Makkiya la ginnaaw ba mu gàddaayee dem Madinatul Munawwara saar wu wàccati Madaniya la leer na saar woo xam ne léegi nag saaru Makka yi foo leen gis li ci ëpp moom day bëri waaraate bàyyi leen lii def leen lii na waaye saar yi nga xam ne dañuy wane julli na nii la ñuy jullee nii la ñuy defee nangam nii di indi ahkaamu sharia yooyu ci ëpp Madinatul Munawwara la li waral loolu nag mooy l'islam bi mu commencé bees loolu la laajoon waaw ndax mbir day toll foo xam ne day laaj di xuppaate am na foo xam ne bu fa tollee nag mu laaj neexalaate waaw dégg mu ngi am téeméeri aaya ak ñaar fukk ak juróom-ñett moom la saar wi am buur ne bismillahi rahmaani rahim mu ne ataa ñëw na amrullahi mbiru yàlla fala tastaajiluhu bu leen ko yàkkamti mu ne yowmal qiyaam ji ngeen di yàkkamti ba kuñ ci wax nga naan mataahu kañ la xam leen ne ñëw na ba bare subhanahu sell ñeel na yàlla wa taala kawe na suri na loolu amma yushrikun li ngeen di bokkaat xam nga boo gisee yàlla ne yawmal qiyaam jege si na te yow bi ko yàllay wax ak léegi presque junni at la mu mel ni ba léegi yàgg na yàggul ndax jàng nga fii yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana benn bis boo xam ne 50,000 ans la toll juróom fukki junni at kon ba loolu su la ko yàlla waxee benn junni at jàllaale kon moo la buñ ne la yàggut ndax luñ ne la juróom fukki junni at mooy benn bis ba te luñ la waxoon ne benn bis ci des sax xam nga ne yàggatul léegi nag luñ ne la benn bis ba mu ngi tolloog juróom fukki junni at bu la yàlla waxee ne yàggut war ngaa xam ne yàggut ndax boobaak léegi junni at rek moo ci jàllaale yu teg ay at bi Yonent bi jógee léegi kon mu ngi noonu fii yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana kon bu yàlla ne iqtarabati saa rek war nañu xam ne yawmal qiyaam ñëw na yàlla fii mu ne ataa ñëw na sax ba pare la wax fala tastaajilu yàlla yunazzilu dina wàccee almalaikata malaika yi bir ruuxi ci waxyu ñi indi waxyu min amrihi ci mbilu yàlla ak ci ndigalu yàlla yàlla moo koy def ñu wàccee ko ala man yashaa'u ci ku ko neex min ibadihi ci jaamam yi yàlla mooy seet ku ko neex mu xamal ko lu ko neex ne ko an anzir na nga waar dégg nga wala an anziru na ngeen waaraat lan ngeen di waaraate mooy ne annahu lii mbir tey mbir mooy laa ilaha illa ana amul benn buur bu dut man fattaquuni na ngeen ma ragal yàlla moomu rek nga xam ne moo digale ne nañ ko ragal mooy ki nga xam ne xalaqa moo bind asamawaati juróom-ñaari asamaan yi wal arda ak suuf yàlla moo ko bind bil xaq yi ci dëgg taala kawe na sori na lool amma yushrikuun liñ koy bokkaale xalaqa bind na moom yàlla al insana doomu aadama min nutfatin ci toq boo xam ne ci toqantalu ma nii la fa isa si noonu rek huwa moom doomu aadama xasimun mu ngi nekk xulookat boo xam ne mubinun bu leer yàlla bind la amal la li nga am yépp mu jox la ko nga xëy suba di werante ak yàlla ne man maa leen bind waaye li ci kaw suuf maa ko bind pour yéen ndax xoolal suuf si ni ko yàlla defee ak njëriñ bi mu ñu amal suuf njëriñ bi mu ñu amal li ci biir suuf xoolal njëriñ bi mu ñu amal xoolal garab yi njëriñ bi mu ñu amal li ci biir garab yi xoolal njëriñ bi mu ñu amal bàyyi ma yi xoolal njëriñ bi ñu amal lépp yàlla def ko ngir ñun kon war nañ ko sant moo tax mu ne wal an'aama juru kër yi foofu la
xalaqaha yàlla bind na ko lakum ñeel leen fiiha am na ci yoo xam ne dif'un dañuy taxaw di leen défendre wa manaafi'u am na ay njëriñ yoo xam ne tam amal nañ leen ko wa minha am na ci bàyyi may yoo xam ne taakuluuna da ngeen leen di lekk walakum ñeel na leen fiiha ci jur yi jamaalun taar xiina turixuuna jamono ba nga xam ne yéen a ngi gontu di tukki wa xiina tasrauna ak jamono ba ngeen di xëy dem di tukki xam nga bu njëkk dañ daan jël ay der di ko defer di sol yére ba léegi sax mu ngi am di ko jël di ko def ay dàll di ko def lu ne yàlla nag loolu lay wax mu ne jur gi am na ci yoo xam ne dañuy taxaw di leen défendre am na ci yoo xam ne da ngeen leen di lekk am na ci yoo xam ne da ngeen di jël seen i bagage teg si pour tukki fu sori foo xam ne su ngeen fa naroon a dem da ngeen sonn am na ci yoo xam ne da ngeen di jël si ñoom ay der di si defar ay yére ki dàll di ko sol yàlla ne loolu yépp man maa leen ko defat mu ne wa taxmilu bàyyi may danañ yenu asqaalakum seen i bagage ila baladin jëm si dëkk boo xam ne lam takunu nekku leen baaliqiihi di ko jot illa bi shiqqil anfusi lu dul sonal ak bakkan mooy ne loo xam nga tey soo naroon a jógee fii dem ba Louga wala nga jógee fii dem ba Luur gii gën a jege te nga nar koo dox ak tànk yenu sa saako wala sa ñaari saako da nga sonn de nga takk saw fas jël ko teg si yéeg si di dem yàlla ne loolu man maa la ko defal dégg wa tahmilu asqalakum ila baladin jëm si dëkk boo xam ne lam takunu nekku leen baalixiihi di ko jot illa bi fiqil anfusi lu dul sonn ak bakkan inna rabbakum naka seen borom la raufun aji ñeewante la rahimun aji yërëm la yàlla ne wal xayra fas yi wal bixaala ak barkele yi wal xamiir ak mbaam yi yii de dama leen def li tarkabuha ngir ngeen di ko war wa zinatan ak taar ngeen di si noos kon nag fas yi dama koo def pour war waaye ak taar dégg nga moo tax bu njëkk buur yi dañoo fonkoon fas lool mu ne wa yaxluqu yàlla bind na maa laa taalamuuna loo xam ne xamagu leen ko loolu nag si la avion yi dugg ak si la oto yi loolu yëpp mimma laa taalamuun si la bokk mu ne wa alallahi si yàlla nekk na si qasdu sabili jublu yoon wa minha am na si bàyyi may nag yoo xam ne jaa'irun yuy jengalañ ba nga xam ne fa ngeen bëgg ñu jaar fa duñu fa jaar mu ne walaw saa bu neexoon yàlla la hadaakum dana leen gindi yéen ñëpp ajmain yéen ñëpp huwa moom yàlla allazi mooy kan xam ne anzala wàccee na mina samaa'i si asamaan maa an ndox lakum ñeel leen minhu si ndox mi am na si yoo xam ne sharaabun da ngeen fii naan yàlla ne maa leen wàcceel ndox ngeen di naan ndox mi mu ne wa minhu sa ndox mooma sa lay jógee sajarun ay garab fii si garab yooya tusiimuuna si ngeen di sàmmee seen jur yi kon loolu war ngeen koo sant yàlla yunbitu dana saxal lakum ñeel leen bihi sa ndox ma azzaraa mbay wa zaytuna ak olive wa naqiira ak ay tàndarma wal anaaba ak ay raisin wa min kulli samaraati bépp meññeef ñoom ñëpp si benn ndox mi la ñuy saxee buñ ñëwee bii saf suukar bii wex bii sacc benn bu nekk ak na mi mel te ñoom ñëpp yusqa bi ma in wahidin benn ndox rek lañ leen di nandalee dégg mu ne wa min kulli samaraat inna la ayatan nekk kéemtaan fii zalika nekk ni si loolu li xaw min ñeel nit ñi nga xam ne yatafakkaruna dañuy waat wa saqara tàggat na moom yàlla lakum ñeel leen allayla guddi wa nahaara ak bëccëg wa shamsa ak jant wal qamara ak weer wa nujuuma ak biddiw yépp musakkaraatin yu ñu tàggat la bi amrihi si mbiru yàlla looloo tax biddiw yi heure ba ñu war a ñëw la ñuy ñëw jant bi heure ba mu war a fenk lay fenk yépp automatique lay nekk te pourtant sa yow sa lampi néeg yi boo bëggee mu tàkk da ngay jug taal boo bëggee mu fay nga jug fay sa ventilo bi nga bëgg taal bëgg fay waaye nag jant beeg weer wi dañuy ñëw automatique heure bu nekk day ñëw te buy ñëw doo ko yëg da ngay toog rek yëg ne jant bi nekkee ñëw na toog rek yëg ne jant bi nekkee fan yépp ñu ngi dem bi amrihi si mbiru yàlla moo tax yàlla ne dégg nga kullu yawmin huwa fi sha'nin heure bu nekk rek yàllaa ngi liggéey moo tax amuñ sax duñ ko fayee heure bu nekk muy liggéey yow nga tëdd di nelaw muy liggéey tey xoolal sa xol bi ni muy doxee bu arrêté woon nga dee léegi ka koy doxal moom ba ngay nelaw moom lu muy def mu ngi continuer di ko doxal
sa nokki gi oxygène bi ngay am kan moo la koy indil kala koy indil jamono bi ngay nelaw moom mu ngi continuer di la ko indil gaz carbonique bi ngay dégager kan moo koy buub di ko yóbbu di sànni ji kooka jamono ba ngay liggéey ba ngay nelaw moom mu ngay liggéey ñooñu ñëpp nag ñi ngi xëy ci yow te fayoo leen doomu aadama yàlla teral na ko de buñ xëyee ñaatay xëy ànd ak yow ñaari malaaka ñi ngi xëy taxaw ànd ak yow loo def ñu bind am yeneen malaaka yoo xam ne dañoo ànd ak yow di la wëttu di la sàmm ba beneen lor du am ci yow am ñoo xam ne ñi ngi taxaw di la indil di la dégager oxygène bi di la ko indil dégg nga am ñoo xam ne ñi ngi dégager gaz carbonique bi kenn ku nekk la muy liggéey mu ngi koy indi bët bu set ñoom ñëpp di la xëyal te bu weer dee doo leen fay kon yàlla ñim ñu boole ñu di leen liggéeyal bari na fayuñu leen dara waaw kon ne inna fi zalika la ayatin loolu nekk na fi wala foofu li xaw mi ñeel ñi nga xam ne yatafakkaruna dañuy waaru wa saqara tàggatal na lakum ñeleen allayla guddi wa nahaara ak bëccëg wa shamsa ak jant wal qamar ak weer wa nujum musaqqaratin ñu nekk ñuy tàggat bi amri inna fi zalika nekk na fi loolu la ayatin kéemtaan li xaw min ñeel ñi nga xam ne yaqiluna dañuy am xel mu ne wama zara al ak la bindal na ko lakum ñeleen ci la ardi ci suuf muxtalifan muy wutee alwaanuhu couleur bi inna fi zalika nekk ci joos la ayatan kéemtaan li qawmin ñeel ñi nga xam ne yazakkaruna dañuy waaru huwa yàlla allati mooy ki nga xam ne saqara moo tàggatal ñi ñeleen albahra géej gi xoolal géej ak xéwalam ni mu bëree li ñuy jëlee ci géej ni mu bëree ak géej gi ni nga si mën a jëlee sa bato teg ko si mu yóbbu la foo xam ne nii soo fa naroon a dem da nga sonn xéwal yooyu yëpp yàlla jël ko defal ko doomu adama kon nag nañ ko sante li taakulu ngir ngeen di lekk minhu jógee ci géej gi laxman yàpp woo xam ne tariyan buy root si la te mooy jën yi wa tastaxrijuuna ngeen di génnee minhu ci géej gi xilyatan ay takkaay lu mel ni wurus nga di ko jëlee ci géej talbusuunahaa ngeen di ko sol watara da ngay seen alfulka géej gi alfulka gaal yi mawaaxira ñi yëkkati ko fii ci biir géej wala itam taxu ngir ngeen tàkku min fadlihi ci xéwalu yàlla wala allakum ndax yéen tashkuruna ngeen sant yàlla walqaa sànni na moom yàlla fil ardi ci suuf rawaasiya ay montagne an tabida bañ mu jeng bikum si yéen wa anhaarin ak ay dex wa subulan ak ay yoon laallakum ndax yéen tahtaduna ngeen gindeeku yàlla ne man maa jël suuf si tàllal ko def si ay montagne waaye bàyyil leen ay place yoo xam ne man ngeen fa jaar sa montagne yi duñ leen baare loolu doyut ma defal leen ay yoon defal leen xalaamaatin ay mandarga yoo xam ne soo jógee da nga xam ne fii mooy yoonu dëkk sàngam fii mooy yoonu dëkk sàngam mu ne wa bi naj mi ci biddiw yi sax de defal naa leen si hum ñoom yahtaduuna ñi siy gindeekoo am na ñoo xam ne tey suñ xoolee biddiw yi rek xam ne fii mooy penku wala fii mooy sowu su ma bëggee dem dëkk sàngam fii lay jaar loolu yépp yàlla defal nañu ko waaye yàlla ne waaw afaman yaxluqu ndax ki bind kooku dana mel ni kaman laa yaxluqu ku bindul ki bind ak ki bindul ndax danañu yem tontu ba mooy déedéet afala tadakkaruna kanaa du ngeen waar yàlla ne wa in ta'uddu su ngeen limee ni'matallahi xéwalu yàlla laa tusuhaa du ngeen ko tag tey ku ne la woon kaay ñu dagg sa loxo bi jox la 1 milliard ndax da nga d'accord nga ne déedéet soo yore woon 1 milliard sa loxo bi nar a dagg ñun la soo joxe woon milliard bi loxo bi dagg ndax da nga ko joxe waaw moo tax Haruna Rashid doom ja laajoon na ko xam nga lu mu ko laaj dafa bàyyi ba mu dem ba nar a génn àdduna mu yëkkati kaasu ndox jox ko ne ko su fekkoon ne danga mar bay waaja dee nekk ci àll ñu yëkkati kaasu ndox jox la ne la kaasu ndox bii duma la ko jox nga naan mukk lu dul nga xaaj sa nguur gi jox ma ko te soo naanut kaasu ndox bi dee ndax nooy def mu ne ma jël kaasu ndox bi naan ko joxe sama xaaju nguur gi doom ci ne ko waaw léegi nga naan kaasu ndox bi ndox mi dem ba sa yoon ba mu tag mënatut a jàll ñi war la koo génneel ne la léegi soo ma joxul sa xaaju nguur gi def pour ma génneel la ko du ma ko génnee nooy def mu ne ma jël sama nguur gi yépp jox ko pour mu génn mu ne ko waaw
nguur goo xam ne tolloohut ak benn kaasu ndox bu dugg ñu war koo génneewaat ndax nguur goog jar naa xëccoo. gis nga kaasu ndox bi ngay naan mu jàll moo gën a cher adduna ak lu si biir te wallahi laaj ko borom alal yi léeg-léeg nga gis koo xam ne dana yor benn feebar bu nekk ci moom 10 milliards su ko amoon ñu laaj ko ngir mu wér jaral na ko mu joxe ko te yow yàlla nga la may cër boobu mu nekk ci yow fayoo ci benn dërëm. tey sa bët bii bu naroon a yàqu ñaari bët yëpp nar a yàqu ñu ne la tey sa kër yëpp soo ko jaayee joxe ko dem faju ji France wala Sénégal am na hôpital yoo xam ne soo demee faju mu wér dan la jaral nga jaay yëpp pour wér. yow nag yàlla defal la ñaari bët defal la ñaari tànk defal la loxo defal la nopp defal la bakkan defal la gémmiñ defal la wér nga man di dox man di daw man di faji say soxla di lekk di naan di tëdd di toog di waxtaan di gis sa njaboot nga toog naan dëkk bi dafa naqadi. wallahi bul ñaan yàlla teg la luy tax dëkk bi naqadi. ki dëkk bi naqadi si moom mooy ka tëdd hôpital yore lu ne alalam jaral ko mu joxe lu ne te wér te mënta wér kooku la dëkk bi naqadi si moom waaye du yow mi yor say tànk dem di doxi say soxla.